ah waaw waaw mais justement di remercier presse bi très sincèrement gis nañ ne toujours vous êtes proche de Bril franchement parler mu nekk xale bu baax di suñu jarbaat ñu yar ko mu am diine yërëm waajuram yërëm famem ak ay sëram vraiment Bril baax na rek la ñu mën a wax ci moom dañuy ñaan yàlla na ko yàlla lafal cat yàlla na àggaleeg jàmm li mu séentu ci Dieyna yàlla na ko yàlla defal ci barke yaayam ju baax ji tëdd fële ndax dañuy wax dëgg-dëgg mais affaire bi ndey ci la mais yaayam ku xam yaayam dëgg humanitaire bi ne ci moom yaayam nga xam ne dana bay bu guddi muy fëgg góor ñi di yëkkati dépasse di leen di jox loolu la ñuy wax naan lu nekk ci butéel saañ ba moom lay xeeñ looloo am ci moom mi tey rawatina magam bi toog Ablaye Ndiaye di gendarme yërëm ay rakkam tey fi yaayam taxoon tey fa la taxaw dëgg fa tànkam tey ñoom ñëpp maa leen yar xale yu tuuti boobu ñu ngi jàng xamuñu dara mais ñu yërëm seen yaay bëgg ko jàppale seen yaay ba tey sax boo fa demee naam sax seen yaay manqué nañu waaye tey boo demee tey day mel ni seen yaay nga fa tey ndax lam leen jàngaloon ñoom ñëpp ñu ngi ci Bril ku am yërmande la Bril ku mën a def lu baax la vrai humanitaire la moom Bril dañ ko ñaanal maa ngi koy wax sama benn copain journaliste fële ma ne ko booy ñëw ngeen ma ne ko tey dama gis ba ñuy déclaré mariage ba léegi dama gis ñi ma xam ci presse yëpp lu baax rek la ñuy wax mais man ay nit dañ ma woo wallahi lazim dañ may woo ne ma dañoo yéene ji bi Dieyna ku wax mu ne ma dama kontaan ci mariage bi kon donc loolu sant yàlla la mës naa toog ak yaayam benn jour yaayam yàlla na ko suñu borom jéggal yeesal yéen ma ci moom mu ne ma prince mu ne ma dama bëgg Dieyna yaayam mu ne ma Dieyna dama koo bëgg te yaayam tey la mu bëggoon tey doomam tey remplir na mission boobu dañ leen ñaanal ji bi rek dañ ko ñaanal mu gudd fan yàlla may ko wér ba yoon bii mu jël mission bii mu ñëw mu àggale kook jàmm am na ngërëmu yaayama foo ngeen xam ko yaayam gërëm na ko jarwut sëriñ jarwut gala jarwut dara da nga am ñaanu waajur rek di gërëm frère am bi Ablaye Ndiaye kii taaw waaw bon xanaa di sant yàlla rek di sant yàlla ba di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal suñu waajur fi mu tëdd yàlla yërëm ko te xare ko àjjana yàlla yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe wax ji nag du mën a bari ndax ci Bril rek la ñuy wax Bril sama rakk la man maay seen taaw mais man papaam laa waaw Bril dafa baax ba ma jël sama doom tuddee ko waaye dafa baax trop waaw nite la dafa nite na te xam na àddina aussi mën a def lu baax fonk na aussi tamit ay mbokkam taxaw na yaayam ba yaayam génn àdduna Dieyna xale bu yaru la te bokk na ci famille bu baax dama dem ba Kolda waxtaani ji ak papaam ak yaayam ma fekk na ñu doon ay nitu diine ñoom seen lépp ci charia lañ ko teg dama sant yàlla bu baax a baax ba ma ñëwee gis papaay Dieyna toog gis yaayam toog fajar ga may génn di dem ji ñibbi papa mi ngi yor kurus ubbiwul gémmiñam day werd rek di werd ba yegg ak man ba ca garage bi ma jël oto ba dem kon donc ñooñu ay nit ñu baax lañ Dieyna nañ ko ñaanal dama bëgg sénégalais ay xale bu ñu amee fu ñu toll nañ leen ñaanal ndax yàlla loolu la bëgg yàlla dafa bëgg doomu aadama boo xool ci moom lu positif waaw mais bul xool ci moom lu négatif kon donc nañ leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ndax Bril am na ay waajur yu baax Dieyna am na ay waajur yu baax kon donc nañ leen ñaanal yàlla defal leen jàmm yàlla defal leen cat man vraiment dama ci kontaan te pratiquement li may gis ci internet bi yëpp vraiment wax dëgg yàlla tamit dama ci kontaan dafa mel ni nit ñi dañ leen ko yéenee kon donc dañ leen ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm bu baax a baax vraiment yéen aussi vous la presse kontaan nañ ci yéen bu baax a baax seen taxawaay rafet na li ngeen def aussi rafet na kontaan nañ jërë ngeen jëf